mbokk yi ba léegi ci fànn googu la ñuy desandi muy bis boobu nga xam ne ci lañ doon seetal fii ci Jaalibatul Maraaxib di waajal màggalu xasida yi ñu amaloon ko nag ajjuma ji nga xam ne moom la ñu weesu. Touba ca kanam bokk ci kuréel yi nga xam ne ñoom it am nañ ci taxawaay bu am solo ñoom indi woon fi ay jumtukaay yu am solo doon waajal bis bi ci seetal ko waaye tamit waajal li nga xam ne moom moo di yoon yi ngir dem beeg dikk bi lépp mën a yemb fii ci Jaalibatul Maraaxib. kenn ci jëwriñ yi Touba ca kanam yi muy Serigne Moustapha Dieng am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci matuwaay yooyu nga xam ne Touba ca kanam jëloon nañ ko fii ci bis bi ñu doon seetal Jaalibatul Maraaxib ñu teewlu ko. bis bi mu koy waajal ba tey def nañ ci ay réunion yu bari waaye nag ajjuma bii nag dafa tombe woon ak nag nu war a seetal li wër mboolem daara ji ak biir daara ji aménagé ko def fi li ci war lépp loola nag bi mu amee te sëriñ Xamsatu joxe ci ndigal da cee tàllal loxo mboolem organisation yi nga xam ne ñoo ne ci Touba ak li ko wër te mu xam ne nag jëmmi Touba ci kanam moom daa mel ne alalama ndax sëriñ Habibum Sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko jiite mook sëriñ Xamsatu ñoo ci yem benn wàccuwaay bi mu ko wootee muy seetalit la ca war Touba ci kanam lépp def na ko ndax mbooleem équipement bu mu am muy logistique gu Touba ci kanam lépp déployé nañ ko andi ko Jaalibatul Maraaxib ñu ànd ak sëriñ Xamsatu ci waajtaayu bis bi ba lépp yéwén na mbooleem ni ko sëriñ Xamsatu bëggee woon sëriñ Habibu Mbakke ànd na ak Touba ci kanam indi logistique bi def ni ko sëriñ Xamsatu sàkkoo woon ba lépp aw yoon ànd ko comité pilotage bi. màggalu xasida moom daa mel ne lu fi yàgg am la te at yi mu am yëpp nga xam ne jëmmi Jaalibatul Maraaxib moom daa mel ne 2019 lañ ko mujj a def waaye la ko jiitu woon it su ko masaar jàpp nii ci Touba ci kanam di taxawe noonu la cee taxawe ba bés bi jeex incha allah yi nii ñu taxawee ci mbale mi indi logistique bépp mbooleem jumtuwaay boo xam ne daa mën a yéwénal li wër daara ji ci ay waajtaay mbooleem machine yooyu ñëw nañ def nañ ko ni ko sëriñ Xamsatu bëggee woon waaye nag day wéy ndax fii may waxee ak yow tey jii rek ci mbirum taxawal bâche yi nga xam ne moom lañ war a defee journée màggalu xasida gi Touba ci kanam mi ngi ko ànd ak ñoom ci ay giri yoo xam ne ñooy taxawal bâche yi ànd kook personnel boo xam ne ñooy ànd ak sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi ci lépp loo xam ne day yéwénal bis bi lu mel ne ay oto citerne yi nga xam ne ku ne xam na ne diggante taliba ak daara ji ku ne xam na ne rang la te loolu dana laaj beneen logistique boo xam ne day doon ay oto citerne yoo xam ne dañ koy arrosé ak li wër daara ji ba nga xam ne pënd bi ku ne xam ne ku dajale mbooloo ci mama bi faw mu am poussière bu bari loolu it incha allah Touba ci kanam am na yéene ànd kook sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi ba lépp loo xam ne lu ñu war a def la ci bis bi incha allah Touba ci kanam dana ko ànd ak sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi incha allah. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahim wa lahul azmanu